من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رام رسول الله من الله كوني حد مبد الله للمصطفى نويت ما يجدد سنة والخرى وإني أحمد بركب سيح إبراهيم فال السلام عليكم بك جلد بك طالبي ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina ñu ngi leen ziar bu baax di tubaat tey jéggulu tey baalu ñëpp ak di leen balaax waaye di leen ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima yàlla nañ saa borom defal tawfeex defal ko mbooleem jullit di baalu ñëpp ak te di leen baal ak di wax ni fa ñu moom gëj naa tàbbi ci daara ji waaye ne ci àll bi rek ku ne xam ne sama liggéey moom moo sama bopp damaa ne ci liggéeyu jàmbur liggéey boo xamante ni dañ lay commandé ku ne xam ne service commandé moom yombul waaw ci àll bi sax laa jullee yëpp fa laa ko defee waaye nag tawfeex rek jéggalu ñëpp te bari ñëpp àq te ñaan ñëpp jàmm di ko sàkkuwaat ci yéen di ñaan julli gi ñu jóge tamit bis bu am solo bis boo xam ne Ibrahima suñu maam jaa ko defoon bisu lay ñëwee suñu borom ne ko toppate diine maam Ibrahima ba tax ñu di ko ci roy mooy Tabaski ngir jaamu yàlla bu nangoo woon joxe doomam ci yoonu yàlla ak doom gi nangoo dem ci yoonu yàlla ak soxna si nangu ñu rey doomam ci yoonu yàlla Serigne Touba ñëwaat laajaat Cheikh Rafa ne daa jaay léppam jënd ko yàlla mu laajaat koy Tabaski mu di yëpp def ci luñ man ba jox ko tey ci fi nekkal Cheikh Ibrahima muy 2200 topp ci ay xar Serigne Touba Cheikh Ibrahima dàq yóbbu ko Serigne Touba yàlla nañu barkeeg Tabaski yooyu dal suñu borom gën ñu koo man loo di ñaanal Cheikh Moussa ak Sëñ Fallu jàmbaar ji nga xamante ni moom nee naa ko yow ñii nga mën a mel ndax yow doomi ngërëm nga waaye doomi fàkk dóor nga ndax seen baay bu baax ba kër bi mu génnee jamono bi muy doon Cheikh Fall bi ñu bàjjana mosu génn ndigal ku sant Fall mosu koo jëm ku sant Mbàkke mosu koo élif ba ni mu doonee Cheikh Ibra ku sant Mbàkke door koo élif dundam gépp ci biir Cheikh Ibra la ko jeexal ba xëy di Cheikh Ibra kon su bàyyee ñaar ñu mel ne muy Cheikh Moussa Sëñ Fallu war nañ leen ñaanal ñu yàgg fi te wér te moom Fall Ndiaga saa borom dolli ko leer tax ci barkeem ci mu jaddil boobu nag xam naa talaata jii di ñëw sax jotaay bi ñuy toogee moom lañ ci fas yéene waxtaane mooy spécial ci njëriñ loolu na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel ndax barab bi barabu xam-xam la ay ndaw a fi daje dañuy bëgg lu rot ci kàddu vocal yi moo dem fépp ñëpp mën ko jot ba képp ko dégg xam ni dëgg la te boo ko toppee jariñ te moom daa bokk ci échantillon yoonu murid ci murid échantillon yi nga xamante ni ñu mel képp la Sëñ Tuubaa bëggoon am murid bu ni mel te mel na noona te def ko ci njabootam gi te loolu xam ngeen ko xam naa ko kon du jar ma ci solo mu mel ni nag tey mooy bisu Baye Ndiaga Diop mu suñu Cheikh Fall Baye góor Baye Ndiaga nag ndakaaru la feeje jamono te surtout Sidna Limaamu jàng li waa ndakaaru yi jàng ndax Libaas Jaañ moo jur waajur wu jigéen te Libaas Jaañ surtout day maam doom ci maam Limaamu mu jàng li nit ñi jàng lépp xam li muy xam dem ba nekk prof benn lycée di jàngale anglais am contrat basket moom Baye Ndiaga ci boobu contrat pour dem basket bitim réew daleen teg sët bi nga xamante ni mooy sët bi gën a ràññeeku sët Cheikh Ibrahima ndax nañ bàyyi xel suñu Cheikh Fall du sët bi Cheikh Ibrahima ñu koy gis loolu ñu bari dañ koy wax waaye dama wóolu noonu de Cheikh Ibrahima sët bi njëkk am ci kaw suuf suñu Mor Njaay jul ta ko jur ak soxna Fatal Cheikh suñu Mor Njaay jul ak soxna Fatal Cheikh soxna Fatal Cheikh mooy taawu Cheikh Ibrahima moom Sëñ Tuubaa jëloon ci kaw waxaan jox suñu Mor Njaay jul sët bi Cheikh Ibrahima njëkk am soxna Fatal Cheikh moom moo ko jur ak suñu Mor Njaay jul waaye suñu Cheikh Fall nag Cheikh Moussa Fall mi njëkk a wutu Cheikh Ibrahima suñu Cheikh Fall la njëkk a gis suñu Cheikh Fall it di woon ku ràññeeku ak li Cheikh Ibrahima def ci moom waaye loolu lépp nag te it moo njëkk a wutu Cheikh Moussa Fall moom suñu Cheikh Fall ci melawa tudba te at yi Cheikh Moussa Fall am wutu Cheikh Ibrahima at yooyu la suñu Cheikh Fall am wutu Cheikh Moussa Fall loolu moom du hasard suñu Cheikh Fall moom nag lépp Baye Ndiaga lépp suñu Cheikh Fall la rek waaye nag defarub Cheikh Ibrahima laa bëgg a waxtaane defarub Cheikh Ibrahima ndax juddoo Ndakaaru yaroo Ndakaaru màgga Ndakaaru jàng ba am diplôme nit ñi am contrat basket war a wuti ay milliards xëy dajante ko ne bi nga dajee yéen ñaar fukki junni newul ci poosam foofu nag laa bëgg ñu taxaw fi ngir ndaw ñu may déglu xam ne Cheikh Ibrahima lu mu la jaral mu defal lu ëpp loola Baye Ndiaga Cheikh Fall da koo jaral moo tax Cheikh Ibrahima defal ko lii na ngeen déglu baax la may wax contrat basket xam ne ay milliards lan la war a fay bi xëy dajante ko xam ne bi nga dajanteeg moom fukki junni nekkul ci poosam man laa bàyyi loo milliards yi nga bàyyi milliards yi yëpp woon lépp gannaaw dëgg moo ko moom ànd ak moom diir bu yàgg ba ñëpp jàppoon yow doo doon dara
mu koy def ci yow melo woo xamante ni def ci yow xam-xam boo xam ni ak set ak sell ak jubóog sa borom ba képp ko tàntal Cheikh Ibra yow lay woo nga wax ci Cheikh Ibra sant Diop juddoo Ndakaaru àgg ci waxtaan ak set ak sell boo wax ne ci làmmiñam daan ni àgg naa fa ni baas ma toog su ma nee bisimilah barket Cheikh Ibra Cheikh Ibra ni tëpp loolu doy na war de nee toog di ma déglu may wax ci moom ba mu jeex tàkk mu jox ma loxo ni ma njaga waaw góor ñii nga waxtaanee bëgg naa noonu bu ci yokk bu ci wàññi fu ko am dara de toog ci tànt ñu bisimilah barket Cheikh Ibra ni tëpp di la teewlu yow ngay wax ci moom ba noppi mu jox la loxo ñu la kontaan naa bég naa ñii nga may waxtaanee la bu ci yokk bu ci wàññi dara te Ndakaaru nga juddoo jàng la nga doy Ndakaaru yi jàng xam li nga xam xëy wal na lépp ginnaaw dëgg mal Cheikh Ibra Cheikh Ibra yóbbu la ci yàlla foo xam ne saa yoo toog boo tuddee turam mu teew sebet Cheikh Ibra nga set sell la ndax daa xam ne kër bi ci dëgg ma suñu cafal ay ndaw yu bat lañ waaye suñu cafal ci ful la jë ca mag dañ leen ñëw ngeen de waaye man Cheikh Fall kenn ku nekk ni nga àndeeg man noonu laay àndee yow te loolu mooy Cheikh Ibra de kenn ku nekk ni nga àndeeg man noonu laay àndee yow waaye nag man Cheikh Fall am naa fulla ba kenn ku nekk ndab li ma taaj laa lay duyal ndab li ma taaj Cheikh Fall ni ku ñàkk na ma xarab ko am na ma gër wax lépp mën a ndax melo yi tax ñu duy seen ndab melo maa ko wane mu indi melo suñu Cheikh Fall àgg suñu Cheikh Fall fa ne nii ko ta wax bàyyi njaga bu kenn jàpp ni ko toogoon te la di wax déedéet bàyyi njaga kenn mënu koon ci addiya jëfe ñàkk jox Cheikh Ibra kenn ëpp ko ci woon doole beneen bi toppit kenn ëpp woon ab yar kenn ëpp ko woon ay teggin te kenn gënu ko woon fonk Cheikh Ibra cër bi nekkoon ci bàyyi njaga ak gëm Cheikh Ibra bala ngaa dox ba gis ki wax ci Cheikh Ibra ku yor melo woowu du yomb de boole melowu Cheikh Ibra defoon ci mag ñi suñu Cheikh Fall def na ko ci moom te go Ndakaaru la mais daa bàyyeekoo Ndakaaru dem ci kër fekk sëñ Ousmane Mbacke nee na bi ñu toogee waxtaan ba càgg sëñ Ousmane dégg ñu si kat ci côté sow bi sëñ Ousmane ne ko njaga mu ne ko Fall mu ne ko dégg nga ñëw si kat mu ne ko dégg naa ko koy Mbacke mu ne ko maa yow suñu waa kër yi noonu daa ne ko xanaa xam ne maa yow kër Cheikh Fall lañ bokk daa ne ko sama waa kër nag waa kër Thierno lañ ñun ñu xëy suba di naan café sëñ Ousmane xool ko ba càgg daal di muñ ñu ko njaga sa waa ji bëgg na la de Cheikh Ibra xoolal ma loolu sa waa ji bëgg na la de Cheikh Ibra nag comme fulla la ñu xanaa woon démb ñëw na ñett yoon wër la fii nga nekk xool la ba gis la ba xam ci la nga ne mu delluwaat si Ousmane Mbacke mi nga xamante ne ndeyam moom soxna Penda Ndiaye Diop ba ko yar moom Mariama Sey ba Cheikh Ibra jël ko jébbal ko suñu tubaab mu jox ko maam Thierno maam ci kenn mu dem maam suñu tubaab Mbacke mu toog daj kàpp jamono moo bàyyi njagal lenn lañ woon suñ Bassirou Sarr jaamu suñu tubaab dañ ñu bari bari ci waxtaan bàyyi njagal mu di ko cité te lu ko waral loolu mooy suñu cafaal defar na ko defar boo xam ne àggoon na ci yàlla ak set ak sell même bu suñu tubaab ñëwaatoon jamono bàyyi njagal mën naa jaxasoo moom te surtout Cheikh Ibra ko defar nga xam ni keroog bi dañ si Cheikh Fall waxee loola te mu dox ci Cheikh Ibra dox du métti li nit ñi xamul mooy ñu bëri bëri jàpp nañ ne Baye Ndiaga daa xëy di wax waaye fu ne suñu Cheikh Fall jaar na ko Baye Ndiaga li mu suñu Cheikh Fall woon ci àdduna teg ko ci ay coonal teg ko ci ay tartan loolu làmmiñ sax mënu ko wax Baye Ndiaga nee na ma départ naa Ndakaaru di kërti ba mu sama fukki junni teg ko sama poche nee na nangu ma cee paas damaa li jënd paas dem déglu leen baax li may wax de nee na fekk suñu Cheikh Fall Touba Fall nee na bi ma ñëwee nuyu ko ci guddi gi ci lëndëm gi mun ma Ndiaga noo def ma ne ko Fall xanaa maa ngi nii rek mun ma Ndiaga noo def ba ñëw ma ne ko xanaa Fall sonn ba agsi rek ne suñu Cheikh Fall li teg ba càgg nee na ma dee ko ne ko Fall indi naa fukki junni nee na bi ma ko waxee suñu Cheikh Fall fi ma toog mel na ni milliard laay ni suñu Cheikh Fall dañu bëri ne ma Ndiaga loo wax ma ne ko indi naa fukki junni mu ne mi ngi fii ak yow ma ne ko waaw Fall mun ma téye ko nee na ba fajar jot bi ñu noddee fajar suñu Cheikh Fall fëgg sama néeg nee na bi mu fëggee may bëgg ubbi buntu bi mu ubbi fenêtre bi nee na ma ubbi fenêtre bi mun ma Ndiaga ana la nga yoroon nee na mu ne mi ngi fii ma ne ko jox ma ko nee na ma àgg suuf ma taxaw ci fenêtre bi di ma xool ma di ko xool nee na ma di ko génn junni par junni di ko jox junni par junni di ko jox junni par junni di ko jox ba mu def benn junni mu téye ko mu siggi xoolal ma xool ko ma ne ko Fall na nga ma dimbali ñëpp xam nañ nee na ci saasi diir ci saasi nee na mu soppee ko ba xameetuma ko Fall na nga ma dimbali mais ñëpp xam nañ Fall ndax nee na bàyyi naa lépp topp la suñu Cheikh Fall ni ko Ndiaga mu ne ko Fall mu ne ko waat naa ko ci Cheikh Moustapha Fall ak Cheikh Ibra saas que ñëpp daa leen di dimbali loolu benn war surtout Cheikh Ibra nee na keroog laa xam ni joxe addiya baax na waaye bett sa sëriñ ñu ko gën joxe addiya baax na loolu tax dana la koo sas waaye nga bett sa sëriñ indil ko dara nee na moo gën a wér ndax sa lépp ci lay bàyyeekoo xool ku ma kon jàpp leen ni kon bis ñëw na bàyyi Ndiaga joxe suñu Cheikh Fall dépasse nee na ko fukki junni la suñu Cheikh Fall joxe ñu togg ci dépasse ku joxe sa sëriñ dépasse te bëgg gi ma ko bëgg dañoo ñëw Thiès nee na bëgg gi ma ko bëgg ak fonk gi ma ko fonk ndeysaan benn bis dañoo ñëw Thiès nee na
añ jot xaw ma reer nee na ma di ko téye raxasu mi mais ni ma ko téye raxasu muy raxasu ba càgg sama xel mi nee na daa daw ci biir xel mi man sama sëriñ bi ni ma ko bëgg ay waay yàlla ba kenn mën ci moom dara waay na fi yàgg lool mais saa suñu safaal xool ma ne ma Ndiaga yaa ñàkk ful la xoolal ma loolu surtout Cheikh Ibra nga xalaat mu tontu la suñu waaj amul morom de du ko Ndiaga yaa ñàkk ful la Ndiaga man bu kenn mënoon ci man dara doo ma xam yow Ndiaga bu kenn mënoon ci man dara yow doo ma xam Ndiaga man kenn mënu ci man dara te naa laa rek kenn du mën ci yow dara te kat nañ bàyyi xel ni mu wax tànk bi gën a coono murit loolu moom sañ ma caa dugg ndax waxi biir kër la waaye bay Ndiaga ginnaaw suñu safaal coono bu nekk daj na ko lu nekk def nañ ko xool ñan tànn ci lu nekk def nañ ko ngir bàyyi li ñuy wax ngir nit ñi xam ne ne boobu mi ngi yeete te li ñuy wax bu kon ni ñëpp xam ni Cheikh Ibra amul morom te nit ñi bëgguñu loola ndax bëgguñu woon dëgg te boobu li mu doon wane mooy fexe ba nit ñëpp xam ne koo mën di dégg ak koo mën di gis ak fu mën di dégg lu mu am ci biir kër Sëñ Tuubaa mi ngi ko am ci biir Cheikh Ibra te nit ñi bëgguñu dégg loola te Cheikh Ibra muy buntu bi nga xam ne ku Sëñ Tuubaa tibbal ci moom lay jaar tibbal mu doon wax loola ñu bari bari bëgguñu dégg loola waaye dund bi ñëpp xam nañu kon yaa xam koo doon ngay mbokk ngay jàmbur melaw nga bii compte képp te am njëriñ kër Sëñ Tuubaa mooy melaw Cheikh Ibra def na ci lu bari muy koo xamante ni set gi ak sell gi ak nangu gi ginnaaw suñu Cheikh Fall ñu baax ñu nekkoon jamono kenn ku nekk am na yow ci melo jaxasoo yow bëgg la jubóog yow ba àgg yow fa xam ne neexut a wax te tey jii kat mën naa wax ne kat tey buñ ko mënoon surnommé wala ñu mën ko jox monument buñ ko tuddee dañ ko tuddee monument Cheikh Ibra à l'extérieur liggéey yëpp bitim réew la bitim réew fu nekk taxaw na fa ni Cheikh Ibra nee na nga xam ne keroog nee na bi ma defaree sama cantine boobu indi ko ci suñu Cheikh Fall ne ko Fall na defar naa cantine bu rëy Ndakaaru dama bëggoon nag sëñ bi ñaanal ma dafa yaxam ci di indi addiye suñu Cheikh Fall xool ma ne ma Ndiaga xaj na ci cantine nee na ma ne ko waaw Fall cantine yu ngant yooyu la yu ngant yooyu mën naa toog ci biir nee na Baye Cheikh ñooy fàtte tur xaw ma naka salaam Baye bu salaam sama ndijaay jooju xam ne yàlla na ko saa borom dolli leer xam naa ko baax a baax ndax sama ndijaay la am na ko te bañ bokk ci wàllu kër ndey nee na xool ko ni ko Ndiaga yow xanaa déggul sëñ bi wax yaa ñàkk ful suñu Cheikh Fall ni ko Ndiaga xanaa déggul li ma la wax yow Ndiaga yow loo mën a liggéey ci àdduna lu wër naan Cheikh Ibra nee na boo ko defee doo ci am dara da ngay sonn rek dara doo ko ci am waaye Ndiaga lii ma la bàyyee muy wër naan Cheikh Ibra nee na Ndiaga boo ko jàppee lu baax lu nit ku baax di am di nga ko am dem na ba national de France Baye Ndiaga man bàyyi leen xam ne Rufisque la gënee jamono Baye Ndiaga moo tax beneen bi ci toppit muy koo xamante ni li mu doon def ndigal la ci am doon ko nekk kàddu rek dox de suñu sa faala koo gisoon ñëw ni ko Ndiaga mën na ko faal mun ko daam loo xam ne maa ko waroon defal sama bopp ndax man maa waroon a xëy di wër porte à porte Sénégal bi Sénégal jeex ma dem Afrique ba Afrique jeex ma dem Europe ba Afrique jeex ma dem Asie su ma jógee Asie dem Indonésie su ma jógee dem Amérique dem ci juróomi continent yi fu nekk kër gu nekk ma dugg fa juróomi continent yëpp ma dem ci continent bu nekk kër gu nekk ma dugg fa nga fa nekk ma dugg ci biir kër ga toog di leen waxtu Cheikh Ibra ba ñëpp gëm Cheikh Ibra su ma ko defoon lu tax ma fay Cheikh Ibra Fall li ma defal te Ndiaga bëgg naa koo def waaye mënu ma ko ndax nit mënta wax ci boppam ba bëgg nga góorgóorlu ma dimbali nga dama ko defal kon ndigal la tam te suñu Cheikh Fall def la ko doon defal bi topp nee na benn bi dama toog suñu Cheikh Fall am na lu ñu doon wax mu jékki-jékki ne maa Ndiaga na yoroon loolu de daal di yëkkati yërëm ni ma dugal fii nee na ma tarta bi mu ne ma Ndiaga xam nga yow yabuloo ma ne ko déet Fall mu ne ma lii maa la ko sant dogal dugg ci biir nee na ma dugg ci biir mu muuroo ba ma ñàkk tey xit mu génn ma keroog laa xam sama waaja mu morom de suñu Cheikh Fall mu ànd ak moom ci melo koo xam ne ak set ak sell ak dëgg lu baax ba nekk suñu borom dimbali ko mañ ñi personne ginnaaw Cheikh Ibra yëpp mu jaxasoo ñoom ndax koo xam ne dem nga ba mañ ñi Cheikh Ibra Fall bàyyi Cheikh Moussa Fall te ñu desoon fi ñëpp suñu Cheikh Fall yónni na la ci ñoom nga jaxasoo ñoom ñu tibb lu wér ci Cheikh Ibra jox la Baye Ibrahima Thiam Baye Mor Ndiaye Tomb Del Baye Thierno Saloum Gébb mag ñi nga xamante ni ginnaaw Cheikh Ibra Cheikh Moussa Fall leen wàcce ku nekk dem nga ci moom mu tibb ci li Cheikh Ibra lu wér jox ko mu téye moo tax mu wax ci Cheikh Ibra Fall lu kenn di weddi ba noppi ubbi ay buntu yu bëree bëri ci Cheikh Ibra dem ba nit ñi kat Cheikh Ibra ni ngeen déggoon ak ni ngeen doon jàng de moom liggéey bu rëy la de ndax Cheikh Ibra ku ñuy yëm waaye ku ñu war a roy la ndax solution bi tax adduna rek ñu ngi ci biir Cheikh Ibra ak koo man doon nag te loolu dox na ci wax na ci dem na ci fu ne boobu nag suñu waa ji loolu la man Cheikh Ibra Fall defar moom kenn yabu ci Cheikh Ibra bu fekkoon tey émission bi spécial bu fekkoon tey waxtaan wi spécial defaru Cheikh Ibra la di nga xam ne suñu waa ji kenn du moom ndax defaru bu rëy boobu nga xamante ni ginnaaw moom ñu mës a mën a defaree noona te suñu Musaa Ka wax ko ca mos nañ xibaar yu njëbbalam mooy yaa taxam yu bari yooyu yaa tax yooyu nga xam ne benn bu ci nekk képp bu ko ñu bëggoon du ko man Cheikh Ibra boole tax yëpp daal di fexe ba tax yooyu tax yaa tax ba
diggante njukkee njamatil yaa tax ñu jébbalu te teel da jëla mbaaxaan ci xafoor yaa tax mu jébbalu te teel yaa tax ba Abdoulaye xaar waaye fi bay lekk ndax xaar doomi soxna yi fi nekkoon yaa dam mi ngir mu ñu newoon te ñëpp ngi fi ñun yaa tax yooyu yëpp yaa tax yu bari yooyu xam ne wax na ko tamit defaru ci Cheikh Rafal boo xamante ni ñooñu ku tuñ Cheikh bi mënoo wax a wax ban fekk la ci biir l'islam te wuñ ko doxee wuñ ko Cheikh bi indi leen l'islam foo xam ne naqari naa wax kon borom jëf ju rëy jooju tey moo ko defal nii Baye Ndiaye mënu maa wax ci moom fi mu ne nii damay góorgóorlu nab di wax rek waaye fi mu ne nii sore naa lool ndax bëgg gu ma ko bëgg ak sopp gu ma ko sopp ak mat gu mat ak dimbali gu ñu dimbali ci Cheikh Ibra lenn képp fi des mooy di ko ñaanal suñu borom dolli ko dara taas ñu ci barkeem ndax Baye Ndiaye kat li nit ñi war a xam mooy doon kenn koy wax de loolu faaw nit ñi xam ko ñaari ñi suñu Cheikh Fall daa feeñal coobareem ci seen biir mooy Baye Ndiaye Diop ak Baye Jibi Diouf ñooñu Baye Ndiaye làmmiñ suñu Cheikh Fall la woon waxee Baye Jibi làmmiñ suñu Cheikh Fall la woon si kare ñoom ñaar yàlla neen saa borom dolli leer taas ñu ci seen barke te dolli ñu dimbali ñun ñaay daw dëgmal sëriñ bi won nañu ñu Cheikh Ibra tëlewul dara te waxtaan moo naa gën a yaatu waaye damaa xat waaye moo naa gën a yaatu wax leen ci moom lu baree bari loo xam ne tibbee ma ko fenn ci doomam laa ko tibbee Moustapha Diop waaye cër bi nekkoon ci Baye Ndiaye suñu Cheikh Fall joxoon ko ak def na sax boo xam ne lasaraar suñu Cheikh Fall defal na ma ci loo xam ne su ma doon lasaraar Sénégal da defi dégg kenn waaye mosu koo doyee dara fee la ko teg moom di liggéey Cheikh rek xam ne addiye ñu ko daan jox sax Cheikh la ko daan jox addiye mos cee bëgg dara mos cee lekk dara boo tax bu bii dawal mbaa kër gu muy tabax léegi bu ma ko jox ci biir Cheikh Ibra nee na defaat na ko ci biir Cheikh Ibra xam ne foo mën di jógee ak koo mën doon boo santee Fall barab bu ngeen daje daana tasagal teral la yëkkati alalam bu nekk wax ci lu baax ba ñëpp xam ne Cheikh Fall képp dëgg ci Cheikh Ibra képpay dëgg te nag Cheikh Ibra tibbal na ko cëram boo xam ne ñeewul kenn ku dem këram ba gis njabootam seen kilifa di Cheikh Moussa Diop ak ña fa nekk ñëpp xam ne moom ñeewul kenn te kat Baye Ibrahima Mbodj mi nga xamante ni Cheikh Moussa Fall kër jëloon na doom jox Baye Ndiaga ba mu am ci kenn ku jigéen ñu ngi ko tudd Mame Réma Sëy kon loolu la ko waral mooy set gi mu set ak sell gi mu sell xëcc daal Alxuraan nag mu meloon ci noo xam ne sax mënu ma koo wax waaw ndax war nañ ma xas yi mu daan jàng yoo xamante ni yooyu moom tey yéeme na tey xale yaa ngi koy lawte koo xamante ni sa njaboot bi nga xam ne ba biñ la nekkee gis ci li balaax rek di dénk Cheikh bi gis ñu la nelaw doon na la guddi kon moom la ko Cheikh Fall bàyyi woon ci la nekk xam ne boo ne ko jàkk rek di nga xam ne kii moom du waxtaan kat waaye kilifa diina la buy liggéeyal yàlla ci biir liggéey bi yàlla nañu saa borom fayal dolli ko leer tax ñu ci barkeem ci waat baax te jéggul te ñaanal ñëpp jàmm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah